Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di saat yow bu dee gën nga ci seen bi dafa mën naa TV nga abonné te ko si cloche de notification ngir bépp vidéo boo xam ne wala ñu rawal bokk ci ñëkk ñëkk jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن اتبع سيرتهم إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen ko baal di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala mu bool ñu baal. kon tey dañuy indi lenn ci waxi Cheikh Mouhamadul Fadil ibnu Cheikh al Qadim radiyallahu anhuma. Cheikh Mouhamadul Fadil nag ak ay waxam lépp di xikma ndax boo ci jël rek man cee génne ay maanaa yu bëree bëri ngir am gum am njariñ. kon ñu indi ca lenn. Cheikh Mouhamadul Fadil radiyallahu anhu nee na ak ndawal jëlul xër ndax saa boo ko tiimee rek bakkan rot na. kon loolu dalay bàyyiloo xel borom bi subhanahu wa taala ak dalay bàyyiloo xel adduna ñàkk solo. nee na it saa su weer teroo xamal ne weer wàññiku nag ci sa dund te dootul dellusiwaat mukk. Cheikh Mouhamadou Fadil daan wax ne loo dégg ci nit boo ko gënee gëm ci la nga xam ci moom li nga dégg dalaa gënal. nee na muñ suuf képp laa ci ñee. bokk na ci jukkoy Cheikh Mouhamadou Fadil radiyallahu anhu muy muñ. lépp lu metti luy dal nit ba mu tax koo saalit dal na ko mu muñ ko. lépp luy xéewal lu nit yor ba tax mu bew lu ko gën a rëy dikkal na ko mu muñ ba soppiwul daraam. kon loolu bokk na ci ay jukko moom Cheikh Mouhamadou Fadil. Cheikh Mouhamadou Fadil nee na boo yéenee ñëpp jàmm ku am jàmm nga am jàmm ku amul jàmm it yow da nga am jàmm. Cheikh Mouhamadou Fadil nee na jigéen mënut a taxaw jub xoccu faaw mu wéeru kon yow muy boroom këram nangul mu wéeru ci yow. Cheikh Mouhamadou Fadil nee na ab ànd li koy yàq mooy tege lu mëneeful ak gàntu luñ man maanaam gàntu lu mëneef maanaam tege luñ mënut ak gàntu loo xam ne mën naa nekk. nee na kër moo ko yor waaye toog yoru ko mel ne dafa am ku dikkoon ci moom di ko jàmmat. Cheikh Mouhamadou Fadil ne ko kër moom kër moo ko yor waaye toog rek yoru ko. daan wax naan xajoo naa leen xajoo seeni bang-bang loolu nag wax ju rëy la ndax bang-bang day lu métti waaye daan wax naan xajoo naa leen xajoo seeni bang-bang moom ki ko mën a xajoo rek mooy ki nga xam ne daa mën a muñ. Cheikh Mouhamadou Fadil nee na boo bëggee mucc ci nit ñi nii ngay def bul tooñ kenn te ku la tooñ nga baal ko loo am bokk ko ak ñoom luñ am nga yéene leen ko. daan wax naan adduna benn fan la muy tey démb weesu na suba dikkagul kon fexeel ba tey jag rek. nee na boo bëggee mucc ci làmmiñi nit ñi nii deel def gimin gu nga rek nga def ci dara. nee na ganaar gu jaboot ni mu yërëme ay doomam nu ko raw laa yërëme mbindeef yépp. loolu bokk na ci ay waxam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di saat yow bu dee gën nga ci seen bi dafa mën naa TV nga abonné te ko si cloche de notification ngir bépp vidéo boo xam ne wala ñu rawal bokk ci ñëkk jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf.